بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. li ñuy tàmbalee sunu kàddu ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonenteem bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy ndokkeel waa gox bi yépp ci noppi jumaa ji nga xam ne moom la ñuy ubbi tey di ñaan yàlla subhanahu wa taala nu mu fayal ñu ñi nga xam ne ñoo tabax jumaa ji waaye tamit ñi ko doon taxaw ba mu sotti ca mboolem luñ fi julli ci ay julli yàlla na ko yàlla nangul ko ci ñi koy def. loolu weesoo ñuy sant al imam Moussa Lay ci effort yi nga xam ne ni ñu koy def waxtu wu nekk ci jariñ njullit ñi ca la ca jiitu mooy di leen jiite di leen xamal ca la mu xam ca diine kémtalaay kàttanam ndax loolu day loo xam ne kenn taxewul ci société bi lu ko ëpp njariñ kon ni ñu ko sàkkoo woon ci ñun rek incha allah mooy waxtaane taxawaayu jàkka ci benn la jullit ñi ak seenu muutaloo ak seeni jàppalante ñuy ñaan yàlla ci njëlbeen gi mu fekk li sunu làmmiñ leeral sunu xol ak sunu dënn ba liñ waajal ngir gaaral leen ko lépp sunu borom jàppandal ko ci anam gëm gën a mate. mbokk jullit yi jàkka néegu bi yàlla la. bopp li ñuy njëkk a xalaat ci buñ ko taxawalee mooy julli ak tudd yàlla gañ fay def waaye nag war nañoo xam ne jàkka yemul ci rekk doon barabu jullikaay ak fu ñuy daje di tudd yàlla ak di fa sàkku xam-xam waaye jàkka dañ ko war a xoole bëtub ne institution la barab la boo xam ne lu bari dafa daje ci moom ci li tàqatli ko ci yeneen institution yi ci société bi naam la ca jiitu mooy jaamu yàlla julli tudd yàlla jàng alquran jàng ak jàngale ci biir jàkka barabu sàkku xam-xam la ak tasaare ko jàkka fu jullit ñi di daje di fa waxtaane seeni mbir di diisoo ci lépp lu leen yitteel waaye jàkka barab la bu ñu fu ñuy fajay aajo yi borom aajo yi ak di dimbale ñi nga xam ne ñoo yeyoo ndimbal jàkka mën naa dem sax ba di dalal ay doxandeem yi dugg ci dëkk xamuñu fa kenn amuñu fa mbokk jàkka war na leen a mën a fat
war na leen a mën a taxawu ba keroog seen i yitte di noppi ca lañ leen andi woon ca dëkk ba jàkka ja nekk ba keroog ñuy dellu. li ñu bëgg a wax daal mooy jàkk institution la boo xam ne multifonctionnel la, taxawaay yu bari ca wuute la mën a taxaw nit ñi. waaye sunu kàddu gi nga xam ne du doon kàddu guy gudd sax, dañuy ñëw ci benn taxawaay ci taxawaayu jàkka yi ci askan wi, ca mooy nim leen di bennalee def leen ñuy benn, waaye ni muy participer moom jàkka ci askan wi nekk askan wuy jàppalante ak a dimbalante. rôle boobu lañ bëgg a waxtaane tey ci jàkk. incha allah waxtaan wi danañ ko xaaj ci ay xaaj yu ndaw. ba ca jiitu mooy fàttali tolluwaayu jàkk ak ngëneelu tabax ko ci lislaam. tomb bi ci topp mooy leeral algaaya min binaa il masjid wa hiya ibadatullah, jubluwaay bu mag bi nga xam ne moo tax ñuy tabax jàkka ca mooy jaamu yàlla ak jeexital gi mu war a am ci benn le ñi nga xam ne ñoo bokk jàkka ñooy jëfandikoo jàkk. ñetteel bi mooy annahyu an du'aa gayri llahi taala fi lmasajid, tere gi nga xam ne lislaam tere na ko jaamu yàlla jaamu keneen ku dul yàlla ci jàkka yi, ak yëkkati fa turu kenn ku dul yàlla, wala di fa utal promouvoir keneen ku dul yàlla wala leneen lu dul islaami kese. ñeenteel bi mooy jàkka tasaare gi muy tasaare xam-xam ak yee gi muy yee nit ñi, ak jeexital gi loolu di jeexital ci tax jullit ñi am culture ànd ak bennoo ak dund ci jàmm. juróomeel bi mooy tere gi lislaam tere tabax jàkka joo xam ne lañ ca jublu mooy tàqale jullit ñi ak néewal leen doole. bi ci mujj mooy nag taxawaayu jàkka ci dimbale nit ñi ci seeni aajo ak soññi leen ci jàppalante. xam naa ci lim dana mel ne point yi bari na, waaye duñ ci taxaw, benn bu nekk dañ ciy jaar ci anam gu gàtt gu fasu lu tolloog li nga xam ne moom lañ ñu jagleel ci waxtu. kon ci xaaj bu njëkk bi ci waxtaan wi dañuy wax rek ne jàkka dafa am wàccuwaay bu rëy ci lislaam. mooy barab bi gënal yàlla subhaanahu wa taala, di pàkk bi gën a tedd ci kaw suuf. borom bi subhaanahu wa taala nee na fii buyutin adina allahu an turfa wa yuzkara fiha smuh, mu ne néeg ay néeg lañ yooyu yàlla moo santaane moo digle ñu yëkkati ko ñu tabax ko ngir lan di fa tudd yàlla subhaanahu wa taala ak di ko fa jaam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ahabul bilaadi ila allahi taala masajiduha, nee na mboolem gox yi wala pàkk yi ci kaw suuf ba ca gënal yàlla subhanahu wa taala gën a màgg fa moom
mu gën a bëgg ci ñu tabax ko di ko saytu nee na mooy jàkka yi. moo tax tabax jàkka nekk ci jaamu yàlla yi gën a màgg ci li jullit bi def ngir ut ca ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man bana lillahi masjidan yabtaghi bihi wajha allahi bana allahu lahu baytan fil janna. nee na képp ku tabaxal yàlla jàkka joj ba nga koy tabax yaa ngi koy sàkku ngërëmal yàlla subhanahu wa taala, ëllëg yàlla dana la tabaxal kër ci aljan. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee almadinatul munawwara mu bokk ci chantier yi mu njëkk a taxawal ca Madina mooy tabax jàkkaam ju tedd ja sallallahu alayhi wa sallam, ngir mu nekk fondement wu société islamique bi nga xam ne moom la bëgg a tabax ci almadina munawwara. njëkkute tàmbali ab marché, njëkkewul këram, waaye la mu njëkkee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy taxawal néegu bi yàlla subhanahu wa taala boo xam ne ba mu koy taxawal moom ci boppam daa bokk ca ña doon yor liggéey ba. digliwu ko rek toog bàyyi gaañ yi ñuy taxaw liggéey bi, te bu ko defoon it sallallahu alayhi wa sallam boobaa jullit ñi danañ ko taxawee niñ ko war a taxawee. waaye ngir jàngal képp kuy ñëw ginnaawam ci kilifa baa borom baat wala njiit ci ne liggéeyal yàlla tabax jàkka nit rëyul rëy gu toll ne wala mu màgg ci société bi màgg goo xam ne tax na mu jomma bokk ci liggéey boobu. moo tax sallallahu alayhi wa sallam keroog mu bokkoon ca ña doon yanu birig ya ak suuf sa ak bant ya ngir ñu tabaxal yàlla subhanahu wa taala néegam bi. saxaaba ya ànd ci ak moom, loola sax doon ci ñoom ab soññ ba tax kenn ci ñoom sadd ko ay bayit di ko way wax ne la in qaadna war rasulu yaamalu fa inna dalika minna al amalu al mudallalu. nee na bu ñu seetaanee liggéey bii yonent bi di ñu romb ndeyjoor ak càmmooñ di yanu ay birig ak i móol ak suuf ak i bant ñun ñu toog, nee na loola bu ñu ko defee sànku rek. kon liggéey boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a liggéey keroog bi mu ñëwee ci almadinatu munawwara. boobu ba léegi nag ci lislaam jullit ñi ngi dundal sunnay tabax jàkka ci dëkk yu mag yi ak ci taax yi, ci dëkki kaw yi ak lu dëkk sori sori ak lu mu néew néew ay nit. ay jullit bu ñu fa nekkee seen mébét bi gën a rëy ci ñoom mooy defal fa yàlla subhanahu wa taala ab néeg. ndeysaan léeg-léeg nga dugg dem dëkk boo xam ne da lay wóor na ñii ak njullite rek a leen jàpp ak bëgg lu baax, waaye la ñuy taxawal tudde ko jàkka bu doon ci nattuwaayu doomu aadama rek da nga naan lii jaru ko woon, waaye axakay jar na ko moos. ndax ku delluwaat ci taarix ñu nettali la jàkka ji yonent sa sam njëkk a tabax ci Madina nañ ko tabaxe woon ci ay cari garabi tàndarma ak i dàttan ak ay móol yoo xam ne nii ban la. saxaaba yi nee nañ bi ñu demee ba noppi ba war koo ubbi boo téenee da ngay jàkkaarloo asamaan si ak jant bi, suuf si laluñu fa dara. léegi la suñ jàkka yi mel nii. kon bu kenn xeebal kenn la mu am ci tabax jàkka.
ca xam ne yàlla li muy xoolul moquette yu rafet yi de baax na nag lool ci jàkka yi, xoolul ventilateur yi seddal baax na lool ci jàkka yi, waaye li muy xool mooy xol yi nga xam ne ñoo tabax jàkka ji ñoo ko amal ca yàlla rek subhanahu wa taala tax. loolu tax léegi foo dem ci àdduna bi ci dëkk jullit jàkka moo koy màndargaal, jàkka ngay njëkk a gis boo génne boo duggee, moom ngay mujjee gis booy dugg. loolu nag nga xam ne mooy yittee jullit ñi tax na ay nit moom bu ñu bokkee yitte yi da leen di boole. moo tax bu ñuy tabax jàkka yi duñ beddi kenn, ñéppay ñëw, képp ku dul jullit rek da nga ñëw def ca la nga am ak la nga man, comme na ko saxaaba yi doon defe ca loolo luy benn li doomu aadama yi la. ndax bu doon keneen a yëkkati leneen di ko def da nga naan moom la yitteel, këram lay tabax yàlla na egg ak jàmm, ab butigam lay tabax yàlla na sotteeg jàmm, ay toolam lay bay yàlla na barkeel. waaye nag kenn du yëg ne forcément ñun ñëpp war nañoo buub jug dem jàppale ko ci loola, lu dul xanaa ko mu neex rek. waaye bu dee néegu bi yàlla moom kenn du xaar kenn di la ca woo, ndax mboolem ku cay dugal loxoom di ca sonn day yëg ne li muy def defalu ko kenn, boppam la koy defal. ñaari li mbokk yi mooy ne algaayatu min binaa il masjid huwa ibadatullah. jàkka benn objectif la am, mooy defar barab boo xam ne dañu koy defar ba mu baax, ñu jël ko mu doon néegu bi yàlla boo xam ne dañu ko fay jaamu moom borom bi subhanahu wa taala, di ko fa wéetal. te jaamu yàlla mooy li taxoon suñu borom subhanahu wa taala bind nit ak jinne. neewoon na moom borom bi maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, binduma nit ak jinne ngir lenn lu dul ñu jaamoo man yàlla. maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun, bëgguma ñu di ma wërsëgal baa ñu di ma leel, ndax inna allaha, ndax yàlla moom ci boppam huwa razzaqu mooy aji wërsëgal ji képp ku mën a doon, zul quwwatil matin mooy borom kattan gu targa moom borom bi subhanahu wa taala. kon aajowul kenn di ko defal dara. ca li gën a màgg ci li ñuy jaamoo yàlla nag ginnaaw gëm ko ak wéetal mooy taxawal julli, iqamatu salaa, ndax mooy ponk bi nga xam ne moo gën a rëy ci ponk lislaam yi, ca fañ koy defee mooy jàkka, mooy néegub yàlla. war na borom bi ne fii buyutin adina allahu an turfa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal aasaali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dikri llahi wa iqami alsalati wa itaai alzakat yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar liyajziyahum allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlih wallahu yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab. nee na ay néeg la yu yàlla moo joxe ndigal ci nañu ko taxawal, di ko fa tudd moom borom bi subhanahu wa taala, di ko fa sàbbal subaak ngoon. ñuy def loolu mu ne aw góor woo xam ne ut alal fàbbiwu leen, jënd ak jaay fàbbiwu leen ci ñu tudd yàlla ak di julli ak di joxe azaka. ñuy doon ñoo xam ne dañuy xalaat ëllëg bis ba nga xam ne ca la xol ya ak bët ya di wëlbati ko ngir njàqare ak tiitaange. li yajziyahumullah, ngir yàlla fay leen ci seen jëf yooya ahsana ma amilu, la ca gën a rafet suñu borom tànn ko fay leen. waaye wa yazidahum min fadli, moom borom bi mu dolli leen ci mbaaxam loo xam ne sax seeni jëf matewu ko. wallahu yàlla yarzuqu mooy wërsëgal man yashaau ku ko soob bi gayri xisaabin, ci lu dul muy calculer ak yow. mbokk yi barab boo xam ne loolu moo ko tax a jóg, lii lañ fay def, du doon barab mukk boo xam ne dañu fay xiiroo ak di ŋaayoo
ak di ëppalante ak di sutante ndax lañ fay ut day leen ca mooy ngërëmal yàlla. donc ca yàlla yaatu yaatu goo xam ne kenn ku nekk la ngay ut ci sa boroom ci waxtu wi nga koy jaamu di ko sàkku ci moom yàlla mën na la koo defal ba nga doyal sëkk ca du wàññi dara ca dam defal sa boroom. ca fu kañaan amee baa xëccoo la ñu xëccoo daa doyul wala ñi koy xëccoo la ñoo doyalul. foo dégg ab xëccoo wala xiiroo ŋaayoo la ñuy xëccoo dafa doyul kenn bañ sa morom ëpp léeg-léeg ca wala sax mu doy waaye ñi koy xëccoo nekkuñ ñu doylu xëccoo ba am ca xiiroo ba ay am ca kenn ku nekk di defi pexe def loo man ngir ëppale ca sa morom. yàlla nag daa doy sëkk maa indakum yanfad wa maa inda allahi baaq. yàlla moom du jeexal. ñun waa jàkk ji yëpp kenn ku ne mën ngaa sujjóot déggante sa borom lu sa morom mi nga dendal xamut lu mu doon diis ko aajo joo xam ne sa morom xamul nu mu toll ngeen siggi sëlmal kenn ku nekk dem yàlla faj sa aajo ci sa morom yëgul kañ la yàlla faj sa aajo yi morom. moo tax jàkka di barab boo xam ne kenn du fa xëccoo ci jaamu yàlla gi luñ fa xëccoo rek leneen la waaye du ak jaamu yàlla luñ fa xëccoo rek leneen la waaye du tiyaaba ndax yooyu yëpp dafa doy sëkk ci yàlla man caa jox kenn ku nekk loola doy sëkk te doo ñee sa morom. moo tax foo déggee coowal jàkka ñu naan ña ngay werante ña ngay xuloo ña ngi leen di atte lañ fay xëccoo nekkatul ngërëmal yàlla subhanahu wa taala. jàkka ju am problème rek baa nga dégg fa ab xëccoo bu xiiro ko ŋaayoo imma la ñuy xëccoo alal la baa aw tur wala daraja waaye nekkatul ngërëmal yàlla subhanahu wa taala. wala jàkka kenn wur ci a sàkk yooyu maanaam kenn wur te utee jàkka alal kuy ut daraja ak utur ut ko ci leneen te bàyyi néegu bi yàlla subhanahu wa taala. lenn rek lañ fi sàkku ci jërul xuloo jërul xeex jërul kenn di fexeel sa moroom mooy ngërëmal yàlla subhanahu wa taala. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci bi muy wax ci jàkka mu gam-gamlee ko ak loo xam ne nit ñi di demee ca jàkka ya noonu lañ fay demee buñ dul dem sax foofa lu ëpp la ñuy dem ca jàkka ya ca mooy marché ya ndax marché moom ku fa dem boo sa yoon lañ fay am yaa ca lañ fay ut yaa cay ëppale. kon barab la boo xam ne moom ca cosaanam moom barabu ëppalante la ca fu ëppalante amee li ci ëpp xiiroo dana am ŋaayoo dana am pexelante dana am. loolu moo tax yonte bi ba may lim barab yi gën ci barab yi ak barab yi yées ci barab yi mu ne barab bi gën ci barab yi fas Allah subhanahu wa taala mooy néegi yàlla yi waaye barab bi yées ci barab yi mooy marché yi ak jën yi nga xam ne fa la ñuy uti alal. kon mbokki jullit yi néegub yàlla lañ fay ut tamit lenn ca loola du lu ñuy ëppalantee baa luy war a tax ñu danañ ci ëppalante sax nag waaye du lu ñuy xuloo wala di ko xeexe wala di ci fexelante kenn di pexeel moroomam ngir ëppale ko ci. ñetteel bi mbokk yi ci waxtaan wi mooy annahyu an du'aa gayrillahi taala fi lmasajid
tere goo xam ne tere nañ ko ci woo keneen ku dul yàlla ci néegi yàlla yi, yëkkati fa turu keneen ku dul yàlla, utal fa promouvoir keneen ku dul sunu borom subhanahu wa taala, campagnal fa keneen ku dul yàlla, woote fa leneen lu dul l'islam di ñëpp bokk. lii day boole ñi nekk ci jàkka ji ci ay jullit, ndax jullit yi moom ak lu ñu mën a wuute wuute moom ñoo bokk yàlla ko yonenteem. jullit yi ak lu ñu wuute wuute teewul ñoo bokk yàlla, ñoo bokk yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax buñ ca wootee ñépp mën a wuy. bu ñu wootee ci yàlla woote ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku dib jullit mën ngaa wuy. bal da ngay yaakaar ne sax yow dong la ñu woo, waaye leneen luñ ca boole lu dul loolu am ñu yëg ne ñoom bokkuñu ca woote ba, am ñu yëg ne la ñu fay def engagé wu moon mën naa am ñoom diw ñoom lañ ca woo ñoom la engagé, ndax boobaa loola dafa génn yàlla yi kese ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam kese. waaye bu ñu nee yàlla rek baa ñu ne yonent bi rek, fu ab jullit nekk dégg woote ba day jàpp ne moom moo war a wuyu. leneen lu ñu woote lu dul loolu, même buñ nee yàllaa tax a jug loola sax wala bi yonent, dana am ku yëg ne man de mën naa am jubul wuñ maa woo, ndax man bokkuma ca loola, askanuma ca loola, même bu dee lu baax, même bu dee lu baax. kon yàlla subhanahu wa taala tëj gi mu tëj buntu boobu ne jàkk bu fa kenn yëkkati turu kenn ku dul sama jëmm ji, buñ fa wooteel kenn ku dul man, tax na ñay wuy ji ci jàkk ñëpp mën a nekk benn. waaye bu ñu bàyyi woon kenn ku nekk am loo woote ca jàkka lu wuteeg li sa morom di woote, am couleur boo jox jàkka bu bokku tëg couleur ba ko sa morom di jox, kon boobaa jàkka day mujj soppi luy tàqali nit ñi, waaye du doon lu leen di boole bukk. moo tax borom bi ne woon wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada. mu ne néegi yàlla yii, jàkke yii, kenn moomu ko ku dul yàlla, kon bu leen fa woo kenn ku dul yàlla, bu leen fa woo kenn ku dul yàlla. moo tax ñu war a bàyyi xel bu ñu nekkee ci jàkka yi ci waxtu bu nekk ñuy waral di ànd di def li nga xam ne moom lañ yàlla sant ak li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal, ca ñu yem ci ñaar yooyu. ndax leneen loo ci dolli rek mu doon sa yëfi bopp, loo xam ne li gënoon bu munta ñàkk mooy nga beru yow dong di ko def, bañ caa boole ñi ci des. ndax boo defee keneen def jàkka nekk leneen lu bokkut ak lu daan boole, ca jàkka dafa war a boole. moo tax mbokki jullit yi, loolu moom sama mbokki imaam yi laa koy wax ak ñi ne ci jàkka di jàngale ak di waaraate, jàkka néegu bi yàlla, nga taxaw ca minbar di waaraate, ñi nga jàkkaar lool di wax ak ñoom ñu jóge fu ne, kenn ku nekk am lu mu mel, am lu muy askanoo, am lu mu jàpp, am lu mu gëm. fexeel ba yow miy wax di imaam wala di borom xam-xam bu taxaw ca kanamu julli ya di waaraate ak a jàngale, bu kenn xam sa péete,
wala boog bu nga ko xamee ca na ngay waxee ca jàkka ja bu kenn xam sa péete man naa am nag am péete waaye dama ne yow imaamu jàkka bi yow borom xam-xam biy jàngale yow mi taxaw ci kanamu julliti yàlla yi di waaraate moytul bu baax di fësal sa péete ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ngay waxal ndax loolu taxul ñu toog di la déglu moytul ñu xam sa appartenance ci wàllu politique rawatina ndax imaam yi naam kenn waxul ne duñu wax ci politique de waaye nag la tax nit ñi bàyyi seen yitte toog ci sa wet di déglu sa xutba baa say sam njàngale du sa orientation politique bi nga am ak fi nga bokk moo leen indi waaye yàlla moo leen indi ak yonenteem wax leen li yàlla wax ak yonenteem ba ci sax sa li nga fi ngay askanoo ci diine amoo droit gàkko nit ñi wala nga fësal ko ba mu ëpp mel na loola ngay wooteel ci biir jàkka ji bàyyi li nga xam ne moom la jullit yépp bokk ca mooy alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo mën a bokk foofa ñàkkul ne am na ay dajay boppam ak i barab yoo xam ne ña fay daje loolaa leen fa indi ñu bëgg ku leen ca waxal loo am ca looy wax ca loola nga wax ko foofa néegu bi yàlla bii nga xam ne nag jaami yàlla yi ñoo fi daje te ñoo ñëpp li leen fi indi di laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah ju dara raxul nga yem ak ñoom foofu lii bu ñu ko defee rek jullit yëpp bokk jàkk yëpp yam ci jàkk yëpp waaye sunu discours yi léegi ci sunu jàkk yi jàkka joo dugg ba génn man ne diw sàngam de moomam jàkka ji wala kuréel sàngam lañ jagleel jàkka ji ca loolu wurta am waaw wurta am de jàkka moom jullit bu fa dugg ba génn war naa yëg ne jàkka ji sama jàkka la sunu jàkka la ndax lam fa dégg moo jullit yépp ñoo ko bokk ndax mooy ne yàlla ak yonenteem loolu ku dim jullit ci nga bokk waaye boo ci waxee ci leneen daa nga woote ca leneen am na jullit boo ber am na jullit boo boole ci sa bopp ca loola dafay tàqal la jullit ñi loola dafay tàqal la jullit ñi kon jàkka yi buñ ko jox benn couleur jàkka yi buñ ko utalu sant jàkka yi buñ ko def lenn lu génn mu doon néegu bi yàlla subhanahu wa taala boobu jullit yépp buñ ca nekkee dañuy yëg ne lu ñu bokk la ñoom ñëpp amul kenn ku ci ëppale sa morom leneen lu ñu def rek dana dem ba jàkka yi day mujj tàqale du jullit ñi waaw boo gisee sunu Sénégal nag maal asaf jàkka ju ne am ngaw sant mooy jàkka yi tukulóor am na jàkka yi wolof am na jàkka yi bambara nga ne ci gannaaw léegi ñu ngi naan jàkka yi ibaadu yaa nga ne en réalité ñooñu ñu tudd kenn moomu ci jàkka jàkka moom wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada jàkka yàllaa ko moom jurit yee ko bokk kenn ngiru cee lay sa morom noonu la war a demee bokk tur yi nag ci bu dee ci wàllu sharia al hukmul fiqhi aayul ndax boo jàngee siira am na ay jàkk yu amoon ay tur ci jamono yonent bi am ci yoo xam ne sax dañ koy askanele aw nit muy ñi fay jullee ñu ne masjidu bani salama wala masjidu nangam feeg dañ caa jublu ràññeetle rek ak tegtal jàkka ji pour ku ko bëgg a xam loolu aayul ñu ne ah jàkka yi joolaa fekk dara warul ko lu dul ne waa koñ ba dafa ëpp ci ay nit ay joolaa lañ
ñu bëgg ku ko bëgg a xam ñu jox la lu koy ràññetle rek ne la jàkkee Joola waaye tekkiwul ne Joola yaa ko moom baa ñoo fay jiite ñoom dong wala ñoom lañ jagleel sàppe bu njëkk baa moom ba ca topp déedéet bu dul loolu askane la jàkka ci aw askan wala nit aayul waaye li ñuy bañ mooy askane la yooyu wala tur yooyu ñuy jox jàkka yi léeg-léeg sax ña koy tabax mën nañ ko koo bañ a jox waaye nit ñee koy tudde force yooyu moo bu naree indi tàqali ko nit ñi dafa war a jar dafa war a jar ñu moytu ko waaw dafa war a jar ñu moytu ko alhamdulillah. ñeenteel bi ci rôlu jàkka ci benn li jullit ñi ak jegale seeni sàppe mooy di fa tasaare xam-xam di fa conscientiser nit ñi ñuy xam di leen yee noonu jullit ñi noonu bi gën a rëy seen noonu mooy réere gi ñu réere seen diine même parloo gi ñuy dund ci sunu biir li ko waral dajaa bokk ñàkk a xam diine gis nga nit bu réeree jàngul xol bu xat lay yor du xajoo leneen maanaam lu mu xamul rek loola noonu lay doon ci moom li arab ne lisaanu aduwwu maa jahil nit day taxaw léegi ne allahu akbar noppi ab diir doog a jàng faatiha aku saar nga def ko problème ndax xamoo loolu lu mu doon da nga ko war a ñëw laaj ko ne ko ah sëñ bi ma dew damaa dégg damaa gis bi ngay jullee kàbbar tariwoo taxaw lu ma ay secondes yoo xam ne am na looy wax li mu doon mu ne la loolu mooy duwaawul istiftaax yonent saasam da daan def ba daa tàmbalee tari jàng allahuma baa'id baynana wa bayna xataayana kama baa'adta bayna al-mashriqi wal maghrib jàngal ko bu ko defee nga xam ne kat lii kon ndeke sunna la man naam xawma ko woon wala miinuma ko wala yàggumaa gis ko koy def waaye nag dàkkoontiwut ak lislaam bal sax sunna la bu yonent bi saasam jàngale waaye nga gis lu mel noonu rek génn xoolal sama gaay yi rek ñoom daal seen julli moom ñoom nu leen neex la ñuy jullee ñoo waa réew mi sax bokk ñu nu ñuy jullee fekk na julli duñ ko natt ci ne waa réew mi niñ miin wala lu ñu xam kon bokk na ci li tax jàkka mën a def rôle bi mu war a def ci benn lëj jullit ñi ak jegele leen mooy fu ñuy tasaaree xam-xam ndax gis nga xam-xam wallahi bu tasaaroo ba nit ñi xam seen diine lenn lu nekk ñu xam fan la tege ci lislaam fan la tege ci alquran fan la tege ci njàngale bi sallam lu baree bari ci li nit ñi aayal baa ñu jàppee ne lu jaaduwul la danañ xam ne kat ndeke lii ci diine la bokk moo tax bu ñu gisee ku ko defit du leen jaaxal bay sax di jur ak noonoo seen diggante ak kooku kon jàkke yi nañ fiy jàngal nit ñi lañ leen fii xamal nañ leen fii leeralal yi nga xam ne mën naa am dafa leerul ci ñoom bu ko defee rek loolu dana dimbale nit ñi bu baax a baax a baax ca tamit ni ko noonu discours bi nga xam ne mooy julli ci jàkka wax naa ko léegi ci xutba yi ci duruus yi ñuy jàngale ci jàkka ji dafa war a nekk luy jëm toujours ci luy bennale nit ñi di sori lu leen di tàqatle ay ak luy jur seen biir ak xiiroo ak ŋaayoo maanaam nashru thaqafatul wahda wa taayus as-silmi bayna al muslimin foofu la suñu xutba yi war di jëm bañ a fekk loo xam ne day tasum pénc nga di ko wax ci sa jàkka baa luy gën a tàqale jullit ñi nga di ko wax ci sa jàkka ak it xàmme tamit sax nag minbaru jàkka wala xalqaam lañ fa war a wax ak lu si fa wut a wax jàppe naa ne yenn débat politique yi yenn xiiro yi ngir yi ak kuréel yi matul di yaatal lool ci barab yi nga xam ne ñépp dañ koo bokk rawatina néeg bi yàlla bi subhanahu wa taala léeg-léeg nga gis loo xam ne ci ñi ma ko sañ a wax du doon lenn lu dul njuumtey yenn ci imaam yi wala muy doon njuumtey lenn ci maamum yi bu ñu demee ba imaam ne ci minbar di xutba di wax nit jug ci biir jàkka di ko joxar bi ñoom ñaar am na ku ci deful lu ko war wala ñoom ñaar ñëpp defuñu leen war mooy ne imaam bi ëppal na mën naa am boo moytuwul ca nam doon waxee wala ca lam doon wax wala ca nam ko doon waxee wala jamono jam ko doon waxee
mu dajee ku ñàkk sago ci biir maamum yi ku fàtte ormay jàkka ak ormay imaam ak ormay xutbam àjjuma imaam bi xutba ngay jug di ko jokkar bi di wax ci loo ànd ak loo àndul ci biir ay waxam mën naa ñàkk. kii wax war naa fexe ba ni muy waxee mu sàmmoo ci ak xikma ndax ñi muy waxal ñëpp bokkuñu fu ñu jóge bokkuñu ay naanu bokkuñu lu baree bari boo yemee ci umumaatu sharia ak albayinat min kitaabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo méthode yonente bi ca nam doon jàngale maa baalu aqwaamin bañ a tudd kenn yonente sasam ñam doon waar ñëpp moo leen yilif ca yow ñi ngay waar ñëpp yilifoo leen ca xamoon na seeni tur xamoon na seeni sant waaye teewul da daan taamim bu daan wax da daan généraliser daanaka kenn du xam ci biir wax ji ana kan lay waxal wala ñan la jubloo waxal ca boobaa kam bëgg a gàggante ci biir mbooloo mi dana gàgganteku kam bëggoon a xamal ci biir mbooloo mi dana xam ne moom la yonent bi di xamal waaye du am lu ko félicité ci biir mbooloo mi ndax jaarul ci aw turam jaarul ci aw santam joxuñu ko tamit baaraam bañ xam ne moom mii la ñuy waxal kon jàkka noonu lay def boo gisee sax bu ñu taxaw bay julli sax imam bi naan sawwu sufufakum laa taxtalifu fa taxtalifa qulubukum mooy lépp luy indi ab wuute rek même bu dee ci zahir si ndax lu feeñ ci zahir si day dem ba ca baatin ba da koy daan yor si da ko daan tere waaw ngeen toog ci ngeen ni ci sàppe sax am ku góor fenn lànk ne du ko weesu fekk si wuñ ko wala moom mu fekki nit ñi loolu sax li sàpp daan ko déedéet ñëwal rek sëñ bi ku baax ñëwal ci kanam waaw bu ko defee ñépp yamadoo taxaw ci benn sàppe ndax sàppe bu gën góose boobu noonu kilifa gu mag nga nekk ca kanam ña ca des nekk ne kii ne bu ma ko kenn jege ndax moom mooy monsieur le préfet dama baal bu dee mi ngi fi wala gouverneur toog nii bu ko kenn jege chef de quartier nag moom fi muy toog si jaad ak boppam lay doon bu rëy boo xam ne nii nday joor ak jàmmooñ na ko nit ñi bu ñu defoon noonu jàkk ji lu muy nuru yonent bi ne déedéet laa taxtalifu toogee nii ak taxawaay bi na lépp maase bu leen ci sutante ci genn anam na ñépp taxaw waaw mbagg ak mbagg tànk ak tànk ndax bu loolu amul rek siisonte bi am ku ñuy sore ku ñuy jege ku ñuy jiital ak ku ñuy mujje loolu dafa am lu muy def ci xol yi xam nga def ci xol yi de léeg-léeg nga ñëw laal sa bisaani sëñ bi dafa daal sooy kee moo fa war a toog te nga ñëw yow heure boo xam ne yaa ngi fa jiitu jàkka ku fa jiitu sàppe ku fa jiitu yaa ngi gën a yay keneen ku dul yow waaw dañuy wax ne sax sa waajur tey bu ñëwoon fekk la ci sàppe bu njëkk bi bul ko may mu toog sa balance di dellu ginnaaw ndax laa itaaratul xurubaat boo génneeg moom nag ca oto ba na dem toog ca kanam bu dee place kanam bee ko gënal waaye bu la fekkee nga nekk ci jàkka ji jiitu ko ci sàppe bu njëkk bi nga xam ne yonent bi nee na bu ngeen xamoon li ci nekk da ngeen ko sax tegoo bant sa waajur da ko bàyyi baal ma tudd bañ naa bañ génn toog ndax yaa ba kat ëllëg bàyyi du ko bàyyee doom du ko bàyyee bàyyi waxuma laa nag ay pali àdduna tax place yow sax da koo tere woon al istitaan fil masjid maanaam utal place nit ci jàkka ci am na ci jàkka yi léegi foo xam ne moom même bàyyi diw ak heure bu mën a ñëw moo fay toog dañuy dem daal xanaa ba li xam gisuñu ko sama classe gi nga xam ne ñooy borom yére yu wooye gi ñëw doog faas ñemee taxaw di julli yooyu la lislaam di tere waaw yàlla nag Sénégal xam naa yàlla dimbali nañu nag gis nga am na ci wala sax même ci biir Sénégal sax ci yenn gox yi am na ci ay barab yoo xam ne am na ci ñu bokk ci yenn rang social yi baa ci yenn askan yoo xam ne bu ñu ñëwee sam desant di fa ñemee toog daan yéen ay nangam ngeen dem leen ne leen sàppoy bu njëkk ñoom diw sàngam ñoom ñoo fiy taxaw am na ba léegi kon jàkka loolu moo ko war a dindi ci nit ñi jàkka moo war a tasaare luy benn li nit ñi luy tax ñi ñëpp xam ne ñoo maase tolloo nekk ay doomi aadama lenn la ñuy gënante ca mooy ragal yàlla subhanahu wa taala mbokk yi bi ci topp mooy annahyu an binaa'i masajidi diraari wa hadmiha
ida wujidat. gis ngeen mbokk yi ba àdduna di àdduna ba tey noonu lislaam yi duñu dañ di def ay pexe di tër ay plan ngir tàqale jullit ñi am néewaleen doole. bokk na ci wasaayil yi jëfandikoo sax mooy fekk loo xam ne ci lislaam la lu jullit ñëpp war a ànd di ko jëfandikoo la ñu fexe ba jël loola soppi ko mu doon moyen boo xam ne dafay tàqale jullit yi. amoon na ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam naafiq yi defoon nañ ko muy masjidu diraar yi ñu tabaxoon ngir def ay pexe ba tàqale jullit ñi néewal doole lislaam. jàkk kenn waru koo tabax ngir yokk jullit ñi ay jafe-jafe te seeni jafe-jafe ba ci gën a màgg mooy tàqalikoo gu metti gi yu nekkee. bàyyi diw tabax na jàkk nit ñaa ngi fay dem danaa ko wan ne ëpp ma doole ëpp ma kàttan ëpp ma alal danaa tabax jàkk ju ëpp ji mu tabaxoon. yàlla taxatul masjidu diraar a ngi noonu. am na ci jàkk yoo xam ne yàlla taxul de am na ci jàkk yoo xam ne du jur ngërëmal yàlla. masjidu diraar lañ ko tudde ci alxuraan jàkkay loraange ak fitna. waaw ñoom diw tabax nañ jàkka léegi tey ñu tasaare seeni xalaat ci dëkk bi danaa tabax yeneen jàkka joo xam ne may li ma gëm ak li ma woote loola lay leeral. yàlla taxatul jàkkay parti la ak jàkkay kuréel mën naa ñàkk nañu tabax jàkka yi te yàlla tax te wax fa nit ñi li leen yàlla sant ak li leen yor sa sant mu jeex. masaajidu diraar incha allah kon jàkka juy indi fitna jàkka juy tàqale jullit ñi jàkka juy tax jullit ñi kenn ku nekk doon ab kuréel teg ci sa morom wala jàkkoy ay waaso loolu nañ ko moytu yooyu yëpp ci masaajidu diraar la bokk. dañ koo war a tere bu amee bu doon dëkk boo xam ne lislaam fa am kàddu kilifa nga day ñëw tëj ko ndax léegi xeexante ci jàkka dafa am waaw puukoonante ëppalante ci jàkka dafa am ñu ngi koy gis waxtu bu ne di ko dégg bu defee nag noonu lislaam yi porondolu ci am na ci réew yoo xam ne buñ bëggee ruuxale diggante ñaari kuréel dañu dem ci jàkkab jenn kuréel taal fa bomb waa jàkka jooju jug ñoom it dem ci beneen jàkka taal fa bomb loolu mi ngi am ci réewi lislaam yi ah waaw waaw ña koy def sax mën nañu bañ a doon jullit moom Aliou Ndaw wax mas na ci wax lu mel noonu yee ci jullit ñi ndax ñëw dugg ci boolum am jullit sànni fa lu ak explose ni allahu akbar tax da doonu jullit de man naa boo ko toppee ka def loolu sax du jullit waaye bëgg naa def lu ñaaw ba pare askanal ko askanal ko lislaam yooyu yëpp mi ngi am jullit ñi nañ ci yeewu te ku nar a taxaw ngir loolu bu leen ko may beneen bi mooy gën lente ci jàkka day indi masaajidu diraar gis nga jàkka yi ginnaaw al masjidul haram ma nga xam ne ña ngi cay fay téeméeri junni ak masjidul nabawi ba ñuy fay junni tiyaaba ak al masjidul aqsa ba ñuy fayee ci ku fa julli juróomi téeméeri tiyaaba ginnaaw ñetti jàkka yii jàkka gënatul moroomam loolu nañ ko dugal suñu bopp yi ginnaaw ñetti jàkka yi jàkka gënatul morom ji mën na koo ëpp ventilateur nag baa gën koo rafeti moquette baa gën koo seeri karo waaye ëpp tiyaaba ci jàkka ak morom ja ginnaaw ñetti jàkka yi benn jàkka bu ëpp la te morom ja dana amatul kon tamit loolu tamit daf may du mooy nañu moytu di jéggi jàkka di dem ci jàkka toujours dama koy wax lu dul sabab suñu xam bu sharia nangu man de kii li muy wax ci jàkka ji di ko firi laa gën a mën a dégg ndax dégguma arab kon sañ naa dem ci jàkka joo xam ne dañuy firi xutba ma mën kaa dégg mu doon lu may jariñ ba ajuma del siwaat loolu ku ko wax ñu mën la koo nangul waaye nag bàyyi diw sàngam mooy jiite ca jàkka jële moo ma gënal bàyyi diw mii wala diw sàngam male tukulóor la ca man ci tukulóor yi laa bëgg di jullee wala wolof la wala ci wolof yi laa bëgg di jullee wala séeréer la ci séeréer yi laa bëgg a jullee loola masjidu diraar lay indi kon nañu fu jàkka nekk rek ne jullit yëpp yëg ne seen jàkka la bu imaam ba mënee julli la muy julli
di lu l'islam reconnaître jërta teggi di dem ci yeneen jàkka di fa jullee loolu la l'islam sant bal sax ci charia dañuy léegi sax jàngale borom xam-xam yi ne war nañuy ut sax distance ci diggante jàkka yi waaw tabax fii juma lu matul ay mètres yu ndaw nga tabaxaat beneen juma mën naa indi ak xiiroo ngaayoo ci julli ñi masjidu diraar lay indi fii jàkka jee feesagul soriwul nit ñi mën faa julli boo amee jeneen jàkka joo bëgg a tabax seetal jàkka koñ bu amul jàkka bu ko aajowoo nga dem tabaxal leen ko waaye tabax jumaa joo xam ne boo sëqatee waa jàkka jee di ko digg nga tabaxaat fa jeneen jumaa waxuma la yàq la waaye ci liy gën a taaxatle julli ñi ki la bokk li may jeexale mbokk yi ndax waxtu wi liñ ma joxoon jeex na mooy dawru bi nga xam ne jàkk am na ko ci woyofal nit ñi maanaam jafe-jafe jamono ak tasaare ak dimbale di ci seen biir loolu dama ciy doyloo rek xadiisu almudariyin ci jamono yonent bi salaa sallam am ci aw nit bu ñëw xiif lool rafle lool taxaw jàmbat yonent bi salaa sallam seen bopp xadiis bi sax leer luñ fi sax ndax ay julli lañu war a dégg yonent bi gis leen jàq ndax moom attanul woon gis doomu aadama bu am jafe-jafe ca taxawu ci sallallahu alayhi wa sallam mu daal di gaaw soññu jullit ñi ne leen gaaw leen ngeen dimbale seen mbokk yi ginnaaw bu mu leen delloo ci benn gi leen yàlla benn le wan ne ay doomu aadama lañ keroog aaya boobu la leen jàngal ci suratul nisa xamal ne nit ñëpp benn lañ fu nit jaaxlee baa mu tiit baa mu xiif baa mu mar bala ngaa laajte lu mu doon fu mu bokk fu mu dëkk lijjantil ba mu lekk ba suur naan ba màndi ba noppi ndax doomu aadama la te yéen ñëpp ay doomu aadama ngeen ba mu waxee loolu saxaaba yi buur kenn ku nekk am seet la nga man ak la nga bàyyi ci kër gi nga indi joxe ko keroog yonent bi salaa salaam dafa bëgg ba xar kanam gi mel leer naññ ca la waxe woon xadis bu siiw ba ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama loolu benn luy wane la jàkka ni mu war a nekkee fu ñuy organiser nag laa wax waxuma ñu doon ko barabu bu yalwaanu kaay yi waaye mën na sa koo organiser ci façon boo xam ne masalan jàkk ji mën na am benn caisse sociale imaam war naa mën a joxe benn numéro pour ay ordonnance am benn réseau de pharmaciens yu mu am yoo xam ne ko saa yoo gisee borom ordonnance bu ñëw bu dee signé naa ca suuf na nga ko jox lu tolloog 50% jàkk jee koy fay li ci des moom moo koy fay yooyu yëpp mën naa organiser bi dum jàkk waaye boo ko teg fu jullit yi yàlla yi taxawee nekk di déglu xutba nga fertasu damay sàkku ndimbal baa nga jéggat mbooloo mi façon boobu mën naa ñàkk te réew yu bari nag léegi weesu nañ jàkk dafa am lu ñuy tudde idaara al masjidiya boo xam ne ñooy gérer jàkk yi imaam jiite ko mu mën a jël kenn ci nit ñi ne ko yow laa dénk social bi nii nga ma koy gérer asakay fii ñëw nii laa ko bëgg nga di ko séddalee ndimbali fii ñëw noonu ku soxla imaam na la fekk sa bureau ñun xew nañu ut ay bureau ci jàkka mais tey am na ci dëkk yoon boo fa demee fu mel ni Turc dinaa ko tudd ndax dayim réewu jullit bu civilisation yàgg te ñu bokk ci réew yi nga xam ne ci tolluwaayu jamono yi ñuy seen lañ ni ñu organiser mbiru jàkk da nga yaakaar ne sax lii xanaa ab service bu gouvernement bi teg la lépp dafay am bureau imam bi day am secrétaire ab maam daal organisation boobu ne suñu jàkkee yi foofu la ñu war a jëm bu ko defee danañ mën a organiser ndimbali yeeg ñi am aajoog ki tumuraanke sax ñëw kooku war nañoo xam kan la ma dañu ko fanaan la ci jàkke ji loolu boobaa tey bu doon tey imam bi ni mu war a saytoon bi di ñëw ne mu ne ko yow yaay kan foo jógee def ay investigation diir bu gàtt def benn enquête doo ko jox benn néeg ci jàkke ji waaye ñëw rek lamsal ne damaa soxla ci jàkke yi bëgg bu fanaan te boo muytuwul ab yàqkat la wala sax mu di sàcc nga dugal ko ci jàkka ji mën ngaa andi jafe-jafe li ma bëgg a wax kon jàkka daal li ma bëgg a wax mooy muassasatun ijtimaiyatun zaatu abaadin muxtalifa institution la boo xam ne multifonctionnel la tekkiwul nag ne dañuy bàyyi la ko taxoon a jóg muy jaamu yàlla ga ak julli ga ak tuddi yàlla ga ak jàng ga waaye damaa bëgg a wax ne du foofu rek ci la rôlu jàkka yam kon jàkka daal li ma bëgg a wax mooy bu ñu ko dellusi waatee li nga xam ne moom mooy taxawaayam ak wàccuwaayam ci société bi xool nuñ ko gën a mën a jariñoo
dana lu baree bari ci dundu julli ji ak nekkin wi jàkk dana ko gën a yéwénal. ñi ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla na yàlla gën a jàppale gën ñoo dimbale bañ gën a mën a taxaw néegam yi te loolu lépp ñu def ko ngir jëmmam ju tedd ji subhanahu wa taala maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi di ñaan yàlla mu defal ñu dégg ak topp hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. aleykum salaam.